amul forcé nag de laay kalaam te diine yii dañuy ki bëgg a jariñu la koy wax ku mu ko bëgg a jariñu loolu yaa wax waaw nag dana bëgg a jariñu Macky waxagul nga ñaar de noté yaa ngi noté li ma lay wax yaa ngi dégg moo tax murid amatul temps dégg nga Sëñ Tuubaa nee na murid amul li muy dafa bàyyi xam nga luy daal di ci xel xol xol yi bëgg xel di taamu nga boole li xol bi bëgg xel mi taamu ko nga boole tànn ab tànnkat loolu koy ku ne yor na xel ku ne yor na xol ba mu desul néew ah déggal gun nga xalaati néew bi et nan déglu li néew di xalaat déggal gun nga fenn dafa ko wax réunion bu ne ñu déglu boo xalaatu nga déggal gun nga ko xale xalaat amatu ko Sëñ Tuubaa ne yow murid bi yaa néew bee yam daane sëriñ bi mooy kii sangub néew daane sëriñ bi képp mooy def ay actif mooy activé moo tax yu xal li bëggoo moo lay wëlbati nu mu lay wëlbatee mu ne maasaa na ko soob yow nag mooy def mu ne waxu mu daawi mu dem ko tey topp sin bi coobareem lay xëcc murid tànn lu ko lu jub ci moom ak lu kii déedéet yu xal li bëggoo macha allah Sëñ Tuubaa wax sëriñ baa ngi lay wëlbatee ni mu ko soobee nee na bu dee sang murid wér nag yaa ngi koy topp ci lépp lu ko soob moo tax sang néew moom jafewul ndax mooy sëriñ bi dee ko wér a jafe déggoo ma de sëriñ bi mooy kii sange jafewul ndax sëriñ bi day man dee ko wér a jafe bombal fii moom foo ko déggee dee gaa des ak nii lay jafe waaye dee nga moom bu wéree wala aji sang ji jëmale nga jëm fa ñi nga gis ñëpp ñu naqaree yóbbu dama déggul moo tax suñu may jaxate ne murid dëgg yombul la yombee nga wax ne man ab murid laata doo ab murid li dee di metti metti jotul ak murid seen mbay nee na dee sax murid ak gën a jafe ñu ne ko amoo seen mbay li nga wax ni ñu koy dégg mu ne waaw ndax amaana nga gis ku tëb dee te doo gis mukk ku tëb doonu murid yaa koo dégg léegi dafa newoon tension bee jóg dafa malees daa dem dekk-dekk rek dee déggoo ko ba tey waaye tëb di murid saa def mënta de ab dox la aw yoon la da nga koy dëgg ni aw melo ba feeñ ci yow dox léegi ñu kërëb malees dem waaye dox léegi kërëb ñu ne murid saa def la déedéet day wér dox la ak dëggal la moo tax mu boole murid ne saadix tax dëggal yomb Macky wayam tasilu am na wóor nga topp mu ne wayattani ba ndax yëngu ki bëgg a jariñu ginnaaw bi mu saxee ci ndigal yi day teet lépp lu sëriñ bi bëggul lu sëriñ bi bëggul nee na bul jege ndax gënu ci yow ba ko sëriñ bi bañ te wuyu ba bul waxati naan lu bon di sëriñ bi bañ de déedéet sëriñ bi lu mu bañ rek booba la bon ci yow maanaam lu baaxoon lu ne lu ko sëriñ bi bañee baaxalutu la yow bul wet ne daa baax de ma ngay baax yow la baaxalu amulu la tey yow de sëriñ bi teg rek moo lay jëriñ yaa ngi dégg kon wayattani ba ndax yow bàyyi tere yi Macky ak ban mu ne ñeenteel bi wa yuuxinu bi anna sayxahu laa yuumaru bi shay'in illa bi idnillah bul gëm rek yem ci amal kóolute ci ne lépp lu la sëriñ bi digal loolay ndigalul yàlla ci yow yàlla nag mooy laaj bu mag ba fa la yëlee yem kooku yàlla amul comme ndigalu sëriñ bi ci yow mooy ndigalu yàlla ci yow kàbb bëntu ko nee na bu ko defee noonu ngay jàpp ndigalam mooy ñeent Macky bu koy dëj mu ni juróomeel bi mooy wa an la taruma 5 points la faidatan li xayri na nga xam ne sa njëriñ nekkatul ci loxol kenn ku dul moom sëriñ bi moo tax it bu ko sàkkooti ci kenn ku dul moom sëriñ bi mooy boo gis mooy sàkku feneen njëriñ te lépp sëriñam xamutul mooy dam gën saa te ñun kat dañoo ñoqale ñun ñëpp finance saa def de la gawee saa def cantaakoon bu ne woon anamu ñun ñëpp dañuy taal suñu loxo waaye yow nan nga mën a waxee maa ngi troisième état Sëñ Tuubaa di wax ñi nekk deuxième état ni mel nga xool kaye bi gisoo gi sa bopp bëgg a nekk troisième état liste ñi nekk deuxième bu la ko bindalee nga lire point yi yëpp amoo benn boo naaj ba pare ne ñoqali naa troisième war ngaa seet sa bopp lii tax a saa def la seen di wax te ñun jàll na nee nañ cantaakoon la na teenoo xoolaat liste yi baax na ci de nit du war boppam moo tax si dëgg daan wax naan bari na ko naan cantaakoon laa te nee na moo lu ko def kooku ay waxam kenn mënu ko xam xam nga moom dem kooku dafa raw jamono man daa raw ba yàgg li ngay wax mu xam ne yow teew na ci kanamam te teewul ci sa kanam te mënuñ la ko wax nag vocabulaire boo ko déggee amoo ko mu jékki-jékki ne nan dem rek waaw dem rek ndeysaan waaw daana xool nit tàggat
takkee ko loo xam ne moom ci boppam du ko yëg ci boppam da koy moom dana ko jaaxal moo li ma sin bi takke lu mu te wóor na ko lu sin bi wax dëgg la mu dox ay at loolu doo koo gane waaw mooy moom tant que espace tëgg ko lépp jaw la ci kanam ku seetlu sa bopp rek taggee na la loo dox ay at la koo gis bu ñu naan la Madina Salaam gii ku fi jógee def baax jëm Dakar koo jógee Guédiawaye jëm Dakar yaa koy jënd te la ngeen a def 30 minutes 40 minutes yegg jamono jooju ñaari waxtu taxul nga dugg si da nga naan moo si moom waaw nekkite moom temps ak espace da ko dëggul lépp daa teew ci kanam tey jii nii lam doon wax da ngay def ba yàgg mu mel ni tey la da day gën di ñëw rek waxam yëpp dina ko def amul temps ak espace ndax day sëriñ bi te Sëriñ Tuubaa boo jàngee mën bu fóosee xam ne amul temps amul espace weer bu paas rek la ci jëfandikoo waaw jumaa ji pare na banaana yow baax yi binaa an baax yaa bi xëy na xam ni wala ci naan raaxee mi ngi nii pare na tabax nañ ko ba jub na te dootul màpp dañ koy seet bi nag yóbbu àjjana te ba mu koy bind xaj ya ak gaynde ya bukk yaa ngay dàqante sin bi dem na ba làq 27 si mooy oustaz ak gouvernement te sin bi ñu ngi naan nii naan pare na banaa lay wax pare na kooku weer bu passé la lu am ba pare te boobu fondement buñ ko sax ñaata at lañ toog doog ko fondement mooy amul temps kooku espace ak temps amul ca moom te tey jii day mel ne tay la woon Sëriñ Tuubaa noonu la mel moo tax lu tax Sëriñ bi wax ko ab taalibe bi ko wax ak lii nu mu demee ndax Sëriñ bi ko wax la ab taalibe bi wax vérifié ko ba mu wóor ko ne Sëriñ bi ko wax mu ne kon dëgg la li nga war a wérlu mooy ndax moo ko wax a waxu ko léegi rek danaa bind bi ba moo ko wax du ci am dañ naa la déglu waaw léegi wax léegi nee na bul sàkkul sa njëriñ ci kenn bul sàkkul sa njëriñ ci kenn ndax moom rek yor sa njëriñ boo xamee ne moom rek yor sa njëriñ ci moom ngay tàmbalee ci ngay bu am laa taruma bul sàkkooti faidatan benn njëriñ nakkera la ko def njàngaraam yi xam na diggante nakkera ak maxrifa benn njëriñ lu mu tuuti tuuti nga xëy ni ñi ci ko dur moom rek a yor sa njëriñ boo ko xasee xam da nga xam ni li lay jëriñ tey ëllëg comme ci moom la nekk li bëgg ci ngay nekk ndax ki lay li yor sa njëriñ tey ëllëg boo teggee ak bëgg moo koy jëriñoo ci mooy naroo jëriñoo waaw kay ak taalibe boobu bu ko defee nag kon ak taalibe loolu la mooy ni sëriñ bi bëgg ni mu ko bëggee rek nga ne jàpp sa wax amul la neen te xam ne loolu rek la léegi dégg loolu nag ab taalibe foofu ànd naa ko yar ànd naa ko tege ak taalibe boole lépp ñàkk nekk ci taalibe rek a ñaaw waaye ak taalibe ku ci nekk lépp baax bu ko defee nag màggal gaay yii yegsi na am màggal gi nag moom dama dégg ñu ne jongante ma ne baatut jongante de màggal gi ko taxoon a jóg si lépp laa ko wax bis bii di màggal gi ku la ci raw na la tey bi ak ëllëg gën a jëm sa dootu ko raw ab rawante la te Sëriñ Tuubaa moo ni fa ma jëlee màggal muy jantug yàlla gii te gis nga màggal ba tey sax mënuñu ko xam moom noonu ndigalu sëriñ bi day nanu waaye dafa laa bëggoon wax ne la gis nga dimension màggal Sëriñ Tuubaa nee na vocabulaire boo ko wax amul càtti maanaam nii la màggal toll waaye yëg nga ni nga xasida yi bari li gaa yi mën a jàng xasida ak ñii lii rek ngeen gis ak ngeen gisul yëpp baat bu sim dine màggal gi nii la toll amul ci déedéet amul ci man gisaguma ko gisuma ko gis amul sax daa gàtt waaye gisaguma ko gisuma ko gis dégguma ko dégg xam nga lu ci am Sëriñ Tuubaa day xool lu rëy luñ gis ci lislaam baa ci addina baa ci lu baax baa luñ xam mu ne nangam bi xanaa rëy na nga ne ko lool mun la moom nangam def nga ne